asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen baaxoo di suivre seen chaîne Line SN tey nag ñu dikk ak yéen ci xibaar bu yees ñeel kii di Ousmane Sonko moom la leader de Pastef gannaaw rek tey bi mu defee li nga xamante ne mooy point de presse am ba noppi dafa dem rek daal di seeti nag kooku di wóllëreem di xaritam waaye it nekk membre de la coalition Yewwi Askan Wi di Malick Gakou moom nag ma xam le ni am na mbégte loolu ci recevoir kii di Ousmane Sonko ci këram ndax Ousmane Sonko rakkam la waaye it xaritam la waaye Malick Gakou moom yemu ca ndax nee na loolu daal mbégte mu rëy rëy la waaye fierté bu rëy rëy la ci recevoir kii di rakkam ji di Ousmane Sonko. nee na it ñoom ñaari waxtaan nañ ci lépp loo xamante ne rek dafa soxal réew mi waaye nekk ci intérêt réew mi discuter nañ ci bu baax a baax ngir xool rek yan saafara lañ mën a am ngir lu jëmale kanam réewum Sénégal. mu mel ni rek boobu lay rencontre ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk gis nga ci sa bopp. ndax permettre leen ñu mën a discuter ci li nga xamante ni moom lañ am en commun mooy li nga xamante ni mooy li war a jëmale Sénégal kanam. ba tey rek ci lu ñeel kii di Ousmane Sonko moom dafa daal di rek déposer benn plainte contre l'ancien procureur Serigne Bassirou Gueye moom Ousmane Sonko nag gannaaw ba mu ko annoncé woon daal dina koy mujjee def nee na déposer na ñaari plainte contre ki nga xamante ne moo di Serigne Bassirou Gueye ñeel li nga xamante ne mooy li mu jàpp ni mooy implication ci complot ci dossier Adji Sarr moom nag Ousmane Sonko mi ngi exhorté rek ñi nga xamante ne ñooy waa Cour suprême ñu def seen liggéey convenablement comme ni ñu ko defee woon ci cas Téliko ndax nag jàpp na ni bi nga xamante ne Téliko ñoom dañ ko accusé daan nañoo def ci lu gaaw a gaaw procédure ba daal di koy jugé ba daal di koy affecté moom nag mu jàpp ni kii di Serigne Bassirou Gueye nag dossier war naa yegg foofu ndax li mu def moo gën a garaaw téeméeri junni yoon li nga xamante ne moom la Téliko def loolee la Ousmane Sonko xamle moom la leader de Pastef. ba tey ci lu yees ci xibaar yi mi ngi ñeel journaliste bii di Pape Alé Niang moom nag gannaaw ba nga xamante ni jëlee nañ ko fii di Rebeuss daal di koy yóbbu foofee ca prison bu Sébikotane moom Pape Alé ni ki tey nag kon mu mel ni rek fi mu ne nii ma nga foofee ca Sébikotane moom nag gannaaw ba mu jotee soutien wu homme politique yu bëri ñu gën cee ràññale kii di Ousmane Sonko Déthié Fall ak yeneen homme politique ci réew mi moom Pape Alé rek mu mujjee jot li nga xamante ni mooy soutien wu yeneen journalistes internationaux yi ñu gën cee xàmmee ñi nga xamante ni ñooy Horizon Sans Frontières ñoom nag ñu taxaw daal ni état du Sénégal daal war na teggi li nga xamante ni moom lay def ndax Sénégal dañ koo jàppee ci démocratie yi gën a mag ci àdduna bi kon war nañoo mën a éviter di def li ni mel maanaam di jàpp ay journalistes di leen tëj. ñeneen ñi ci àddu mooy LDH mooy Ligue des droits humains ñoom nag xamle nañ ni kii di Pape Alé Niang daal dañ ko war a bàyyi mu dellu ci këram ci ni mu gën a gaawee ndax lii daal dafay taqal di entaché li nga xamante ni moo di démocratie sénégalaise kon nag ñuy exercer ñii di autorités yi ñu libérer Pape Alé ci ni mu gën a gaawee. ñeneen ñi nga xamante ne àddu nañ ci it mooy journalistes yi ci seen association de presse yi ñoom nag dal nañu xamle ni rek kii di Pape Alé bu ñu ko bàyyiwul ñoom dañu tàmbali di def ay marche waaye it def ay boycott ñoom nag loolu lañu daal di xamle ngir manifester seen solidarité ak seen confrère boobu di Pape Alé Niang. ci leneen li ñuy àddu mi ngi ñeel le joueur Sadio Mané gannaaw moom ba ñu annoncé blessure am ba taxoon sax yenn ci journal yi comme lu mel ni l'équipe daal di xamle woon ni moom Sadio Mané il serait forfait pour le mondial mu mel ni rek boobu information ñi nga xamante ni dañoo jege fédération bi daan nañ koy démentir xamle ni kii di Sadio Mané il participera bien et bien ci mondial bi ñu jëm ci Qatar. ñuy xamle rek ne malgré blessure bi ñoom ñi ngi am yaakaar ni kii di Sadio Mané blessure bi du grave trop te du ko teree dem foofee ca mondial ba looloo waral nag ñoom dinañ ko convoqué bu ko defee Sadio Mané ànd ak les troupes ngir mën a participer ci mondial boobu ñu jëm. mu mel ni rek tout le peuple retient son souffle actuellement pour rek mën a xam li nga xamante ne mooy jeexitalu blessure Sadio Mané bi ak lu ci mënti am rek moom Sadio Mané il va participer bel et bien à la coupe du monde Qatar 2022. L'équipe de la Line SN mi ngi souhaité kii di Sadio Mané mu am un propre rétablissement.